مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص سعي عمدا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di wax ne ñaan yi mbokk yi ñaan yàlla na ko yàlla nangu te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi la nee na ay bokk yoo xam ne mbooloo lañ nekk ci Amérique nee na waaye fañ nekk nee na jàkk amu fa. ni ñuy def mooy bu tisbaar jotee daal fii ci Sénégal ñoom ñu dàkk daal di julli tisbaar muy laaj ateb loolu ak bu àjjuma dikkee nu ñuy def. waaw fii àdduna toll day fu waaye mën a nekk bu yoree téléphone yu muus yi mën naa xam waxtu barab ba ndax Sénégal nag ak Amérique bokku ñuy waxtu. kon bu amee application yi nga xam ne dañ cey wax waxtu julli réglé ko ca dëkk ba mu nekk dana ko leeral waxtu julli yëpp kañ la koy jot. loolu lu jàpp ni la ci léegi jamono yi mu toll donte barab bi nga nekk jàkk nekk fa waaye mën ngaa xam kañ la fi waxtu jot. waaye dee su sukkandiku nag ci waxtu beneen barab boo xam ne bokku leen waxtu. Sénégal ak Amérique bokkuñuy waxtu. bu dee ajjuma jiit nag nit ngir ajjuma war ko day nekk fa juma am fekk ñoom foofa juma nekk fa moom ajjuma warul leen ndax ñoom dëkkuñ fa barab dañ faa ñëw rek xëy na di fa liggéey si ñuy tudd ay muqimoon lañ waaye dëkkuñ ca dëkk ba. ñooñu nag ba leen ajjuma war day war waa dëkk ba bu fekkee nag ajjuma war na waa dëkk ba bañ am juma su boobaa nag ñoom ña fa nekk di fa liggéey ñoom ajjuma day di war ànd ak ñooñu waaye bu fekkee ne ñoom fañ nekk juma nekk fa bu ajjuma jotee nañ julli tisbaar wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax ab jullit sañ naa liggéey ci restaurant boo xam ne dañ fay jaay am ñoll wala yu demee noonu nga xam ne moom ndab yi jëfandikoo bu noppee daal moom moo koy jël yóbbu ca mbali ma sànni ko ca. waaw naanum ñollu de ak lekk mbaam yàpp wu araam yooyu yëpp daganut ci ab jullit mu jëfandikoo ko wala mu dimbale ca ku koy jëfandikoo te loolu wax yëpp nag xeeti jàppalante mooykat yàlla yi ci seenu mooy la di leen yombalal seen mooy loolu ab jullit uru ca liggéey wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na yàpp xaj loolu atteem dafa xaraam wala dañ koo sib. ci masabu Malik day li ci siiwu mooy dañ koo sib doonte am na si ñoom nag ñuy wax dafa araam kon daal lu mën a xaw moytu ko mooy li gën wallahu taala alam. mbokk mi laaj sujootub alquran bu ko nit defee lan la ciy jàng. waaw sujootub alquran ak sujoot yëpp dañoo bëgg ku ci sàbbal yàlla ñoo sopp ku ci sàbbal yàlla ak ku ci ñaan ku ci sàbbale ku ci ñaan. am nag ci waroom xam-xam yi ñuy wax ne sopp nañ nit ki bu sujootee sujootub alquran mu wax ne sajada wajhi lilladi xalaqahu wa sawwarahu wa shaqa sam'ahu wa basarahu bi xawlihi wa quwwati ak it mu ñaan allahumma aktub li biha indaka ajran waj'alha li indaka duxran wa da' anni biha wizran waqbalha minni kama qabiltaha min abdika daawuda ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa gis bu ñuy jullee néew am ñoo xam ne dañuy sol seen dàll am ñu koy sub muy laaj atteb loolu lu ci nekk mën naa nekk. xëy na li gën a nekk ay tegeen ci barab boo xam dañ ko waajal ngir nit ñi dafa toog di fa jëf ay jaamu yàlla ñu bañ faa sol ay dàll. waaye bu fekkee nag dàll wi nit ki amut sol moom mën na koo sol di ko julliwaale ba ci julli farata. yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci biiru julleem julli nu yàgg mu summi dàll wi saxaaba yi gis ko ñoom it daal di summi seen dàll bi mu sëlmalee mu laaj leen lu tax ngeen summi seen dàll ñu ne ko dañoo gis nga summi ñu summi mu ne man Jibril moo ma xamal ne ma dàll wi sobe da cee ne kon ñu xamante ne dàll wu taqut sobe may soo ko julliwaale bu dee jullee ne it kon may sol ay dàll di ko jullee bu des nag béréb boo xam ne dañ koo waajal ci anam goo xam ne sol fee dàll du fay teggin moom fu mel noonu jaaduwut ñu fay soli dàll bu leeree ne barab la boo xam ne sol fee dàll lor newu ca wuutee ki teggin newu ca moom nit ki mën naa sol ay dàllam di jullee am néew wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne na ku ñëw fekk ilimaan rawu ko ba ci rakkaa bi mujj ba rakkaa bi fasu mu ànd ak moom ilimaan sëlmal mu jóg julli bu jullee ba sëlmal ndax benn sëlmal lay sëlmal wala dana nuyu ilimaanam it. kooku amul ilimaan kooku julli ku beru di julli la ginnaaw amul ci julli gi lu mat ab rakka julli boppam la kooku buy sëlmal benn yoon lay sëlmal
ci wetu ndeyjooram wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ginaari élevage yi dañ ko wax ne ko xont bi ñu leen di jox dañ ciy def lu bàyyi ko ci mbaam xuux muy laaj ndax lekk kon dana dagan wala déet. waaw rab yooyu de seenug lekk sobe du tee lekk leen dagan ndax ginaar yi ci kër yi mën naa dem ci duus wala ci ay wanag ci ab sën di lekk ay nefere du tee mu dagan boobaa jàllaala lañ koy tuddee mooy luy dunde sobe luy dunde sobe nag ay neferem la ñuy wax ne sobe la doon su boobaa waaye nag ndawal ga moom buñ ko rendee ci anam gu jaar yoon dana dagan lekk ko dana dagan wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na góor gu faatu bàyyi kum bokkal ndey ak ñaar ñu bokkal bàyyi ay way juróom nee na dunduñ kooku buñ ko doon miraas nuñ koy miraase. waaw ba tey di wax ji am na lu ci desee leer ndax am na soxna wala amul soxna ndax am nay doom walay sët ñi mbokkal bàyyi ay góor lañ walay jigéen wala ñaar yëpp loolu waroon naa leer. li ci mën a xew ki faatu bàyyi kenn ku mbokkal ndey kooka buñ xaaja alal juróom-benn xaaj benn ba lay jël moom moo xam góor la moo xam jigéen la kenn ki mbokkal ndey daal moom sudusul maal mooy buñ xaaja alal juróom-benn xaaj benn bi lay jël. ñi mbokkal bàyyi nag bu fekkee ne ñaari góor lañ dañuy séddoo la ci des kon juróomi ci des la ñuy séddoo bu fekkee ne góor la ak jigéen ñu séddoo ko góor ñaar jigéen benn daf ko ñetti xaaj jox góor gi ñaari jox jigéen benn. bu fekkee ne ñaari jigéen lañ nag kon dañuy xool alal jëpp ñu def ko juróomi cër juróomi saam lañ koy def jox ki mbokkal ndey benn saam ñaar ñi mbokkal bàyyi ku ne jox la ñaari saam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na luy àtteeb romb jàkka ju gën a jege dem julli ci jeneen jàkka ngir xëy na xutba ba foofa la ci gën a mën a jariñu loolu di dagan na ci anam googu bu fekkee ci benn barab bi la nga xam ne du ab tukki benn barab bi daal la mu jég romb jàkka ju gën a jege dem ci jeneen jàkka ngir yëg ne foofu lay gën a mën a teewloo wala fa lay gën a mën a jariñu ci xutba ba loolu dagan na li ñuy tere daal mooy tukki ngir julli ci jeneen jàkk loolu moom ci ñetti jàkk lañ ko jagleel muy almasjidul haram almasjid nabawi ak masjidul aqsa wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na assance yi buñ lay luyee ne dañ lay wax ne da ngay joxe ñetti weer jiital waaye nee na kayit wi ñuy bind di la jox moom ñaari weer lañ ci bind la ci des ñu defu ci seen poos bu demee noonu de lu dëgganut ndax bu fekkee ñetti weer nga moom nga jiital dañoo war a bind na jiital nga ñetti weer ndax loolu day am jeexit ci booy génn waaye joxe ñetti weer ñu bindal la ñaar loolu nit ki waru ko nangu war naa leer boobu lu tax ñu bind ñaar te war a bind ñett bu fekkee la tax ñu di def lu leer la loo xam du jël alal jàmbur ci anam gu dëgganut waaye jëflante ba laaj loolu ñu xam ne yàgg-yàgg da nga ci jotaat soo ci war a jotaat su dara nekku ci waaye la war naa leer ne li nga joxe lii la ngir buñ la koy delloo bu ëllëgee wala booy génn mu mën a leer ne avance nga ñetti weer wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon julligee am ñaari rakka war a toog taaya mu jóg taxaw nu muy def bu fekkee jóg na ba taxaw de nga xam ne ay loxoom ak ay bëti woom taqale ko na suuf si day àggale julli ga indi ñaari rakka yoo ko defee woon bu noppee ba taaya ba war a sëlmal nag mu sujjóot foofa ñaari sujjóot baa mu waat taaya ji ba ci abduhu rasuluhu dooru sëlmal loolu la ñuy tuddi sujjóot xabla salaam ndax dafa bàyyi taaya ji ñu bàyyi nag noonu lañ koy jàngee su boobaa wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñi nga xam dañoo yor wéradig hémorroïde buñ demee wanag ay toqi dara di génn ci seen ginnaaw ndax loolu sobe la waaye suñuy jéggale la ndax nit ki amu ci pexe ku mel noonu dañ koy tere mu jiite ku loolu darul waaye bu julli jotee mën naa julli waale sobe soosu ndax luñ ko jéggal la amu daf ci am ngànt wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na luy atteb jigéen joo xam ne su ko borom këram ne muurul mooy dafa tàng muy lay luy atteb loolu waaw bu dee ci biir këram de moo borom këram dong ñu ne fi foofu muuru fa waru ko kon bu tàngee mbaa mu sedd si naa bañ a muuru ndax awra ji ñu koy nëbbuloo moom borom kër bi bokku ci waaye nag buy génn kër gi wala ay jàmbur ñëw ci kër gi mu war naa muur awraam yëpp te boppam awra la ngir jàmbur bañ koo gis kon suy génn wala muy jaxasoog ñeneen ñoo xam ne du ñu ay jàmbur ci moom du ñu ay jigéen ni ne moom it su boobaa daa war a muur boppam waaye bu dee ci biir këram nag moog borom këram wala moog ay mbokkam yoo xam ne ay ñu ko araam lañ
wala mook ay mbokk jigéenam su nag muur ba fa muuruk foofa wallahu taala alam mbokk mi laaj góor jigéen bu faatoo luy atteem ci lislaam waaw góor jigéen de bu fekkee ne day def ak ngóor jigéen waaye xam na ne lu bon la nangu na ne li muy def lu bon la diine da koy tere ak njubadi ak kàccoor moo ko ci dugal su boobaa dañ ko war a rey saa bu ñu ko jàppee muy def loolu waaye nag buñ ko rey ab jullit lañu rey danañ ko defal lépp lu ñu defal ab jullit ñuy sang ak jullee ak suul ci biir jullit ñi ñaanal ko itam su fekkee nag ne da koy def jàpp ne li ñuy def lu dara nga xam ne jàpput ne li ñuy def lu aay la xëy na daa jàpp ne rek ne diine mi koy tere di tegoo ko fenn loolu moom kéefër la kooku moom bu amee dañ ko war a rey bu fekkee ab jullit la woon njëkk muy mel noonu te buñ ko reyee nag dee su ko defal la ñuy defal jullit ndax yéefar la kon faaw ñu xam ne kii doon def ngóor jigéen gi ndax daa jàpp ne lu bon la doon def waaye xam na ne baaxut xam na lislaam da koy tere waaye day xëtt ndigal ak ki nga xam ne jàpp na defut dara la ñuy def dara nekku ci daa am ñu ko bëgg a tere te moom bëggu ko bàyyi kon dara nekku ci kooku mu yéefar la wallahu taala alam mbokk mi la nee na ku faatoo bitim réew nee na ñu sang ko jullee ko dugal ko ci ak kees ndax bu dikkee danañ ko mën a sóoraale kees gi ak ndax danañ ko julleewaat wala danañ ko sangaat waaw bu fekkee defal nañ ko yooyu de kenn du ko baamu sang ak jullee kenn du ko baamu bu fekkee def nañ ko mu jaar yoon amma sóoraale ko ci gaare dañ koy tere ci masab Malik bu ci lor nekkul fekkee ne mën nañ koo dajji denc ko niñ ko baaxoo denc te lor du ca nekk loolu la ñu war a def su ngànt amee nag ñu xam ne lor day daganal luñ tere woon maanaam lor gi mën naa dagal nañu dencaale fu gaal bu ñu gisee ne buñ ko dajjee kat lor mën na ca am suba mën nañ ko bañ a dajji fekk defal nañ ko yëpp waaye bu fekkee ne defal nañ ko yëpp waaye dajji ko kees gi du tax du ci wàññi dara suba nañ ko dajji denc ko niñ baaxoo denc ab jullit dañ ko dencaale kees wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ilimaan buy xutba ajjuma toog googu muy toog diggante ñaari xutba yi luy atteem ak bu ko fàtte woon waaw toog googu muy toog diggante ñaari xutba yi da ci mazhab bu Malik sunna la mu toog bu xutba bu njëkk bi jeex mu toog tuuti jógaat àggale xutba bu ñaareel waaye bu ko defutoo ni dara waru ci waaye nag fekk na mu xutba ñaari xutba amaa bu fekkee benn xutba la xutba benn taxawaay mu ajuma ji du wér ndax daa bokk ci charte yi yu lig ajuma wér mu am ñaari xutba toog gi muy toog ci diggante bi nag sunna la bu ko defutoon waaye def na ñaari xutba du tey julli gi dina wér wallahu taala alam midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi ujaari biha man axlasu saaya ummada